ngeen di dund màggal gi en temps réel ak académie Minane ngeen di si ànd ak tapis rouge si Touba jàkkaarloog ak ancienne banque islamique bi barab bi leen di yembal lépp luy meuble yi seen puce pro mobile plus qu'une puce pro 75 la bul ko jaawale ak it seen frigo Touba 28 fii nag mooy spécialiste des marques lépp lu ngeen bëggati si frigo de qualité ak si leen seen teranga supermarket barab bi moo xewali mi ngi si Touba jàkkaarloog kër Serigne Modou Bousso Dieng ak Serigne Mohamed Samb soldaaru Serigne Touba ci xam-xam bu sell ba màggal Touba takkal sa masque ngir roy sëñ bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ci weeru tedd wi ñu nekk di weeru xeewal di weeru ngëneel di weer wi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu génnoon dem ci tukkeem bu barkeel boobu ngir liggéeyali boroomam muy tukki boo xam ne lépp ca la ko amee ñëw ne su ñëw woo doomu aadama yépp ñu bokk ak moom ci cant googu ne na ngeen ma sant la yàlla di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ci académie Minane TV di am mbégte bu baax a baax ci dalal ñaari gan yoo xam ne ñi ngi bokk ci daaira Rawdu Rayaahiin fas yéene ànd ak yéen waxtaan yi nga xam ne ñoom lañu amal ci jataay bi ak di ko waajale màggal gi jataay boobu nag bokk ci jataay yi ñu waajale màggal gi ànd ko ak académie Minane ki nekk ci sunu ndeyjoor di Serigne Mbacke Diop Xodar di gëstukat di borom xam-xam di bindkat bokk membre bu am solo ci daayira Rawdu Rayaahiin am ci ay liggéey ak taxawin yu am solo yoo xam ne waxtu bu nekk mi ngi ko ci taxaw ki nekk ci sama càmmoon di Serigne Abibou Sall moom it di gëstukat di borom xam-xam nekk membre bu am solo ci daayira Rawdu Rayaahiin muy lu am solo ngir ñu fas yéene waxtaane tomb yu am solo yooyu dina yitteel doomu aadama yi rawatina ci waxtu wi ñu toll muy sëriñ bi ak màggal gi lan mooy màggal ban lañ ko war a defe ban taxawaay la ci sëriñ bi amoon ban taxawaay la ci njabootuk sëriñ Tuubaa amoon ak laaj yu ni mel incha allahu taala dinañu ko jéem a càmbar ci waxtaan wi nga xam ne moom lañu séq ak yéen kon xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi damay bàyyi sëriñ Mbacke Diop Xodar mu nuyoo su noppee ñu jox sëriñ Abibou Sall mu nuyoo bu ko defee ñu soog a dugg ci biir waxtaan wi kon sëriñ Mbacke Diop bismillah bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana muhammadin il karim wa ala ali beytihi il kiram at-tayyibin at-tahirin zawi ridwani wa tamkin mbokki julli mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul am li tariqa al muridiya as cheikh Muhammadil Muntaqa di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram te ñu ànd ak moom liggéey bi di la sant Serigne Abo ci jataay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko fas yéene ànd ak yow di sant tamit Serigne Abo Sall mi nga xam ne moom lañ war a àndal jataay bi di sant tamit waa académie Minane bi nga xam ne ñoom ñoo koy jël tomb bi nag war a jëm ci màggal ak lu caaju ñaan suñ borom defal ñu ci tawfiq jërëjëf Serigne Mbacke Diop Xodar ci nuyoo bu matale bi te jot xam naa noonu la ñuy joxe Serigne Abibou Sall moom it mu nuyoo bu ko defee ñu dugg ci biir waxtaan wi kon Serigne Abibou bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه سير الرضوان والتمكين وعلى خير خديمه
Cheikh Ahmada Bamba taajil awliyaa wa saalihiin wa man iqtafa athar ilaa yawmi diin. kon mbokk yu di nga xam ne yéen a ñuy seetaan ñoo ngi nuyoo bu tedd nuyoo bu barkeel di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. nuyoo boobu ñoo ngi ci jiital sëriñ Muntaxa Bachir Mbakke alxalifatul am li taifatil muridiya di ñaan subhanahu wa taala mu kàttanal ko ba mboolem naa li nga xam ne simbal na ko islaam mu àggale ko te ànd ko jullit ñëpp ci barkeb Seydina Muhammad. di sant bu baax a baax Serigne Abo Bousso ci jotaay bu mag bi nga xam ne moom lañu dalal tey ñu seq ko waa académie Minane muy waxtaan woo xam ne dafa jëm ci màggal ak la ci aju. kon xam naa dañuy gàttal foofu rek jox ko mooy liggéey bi. jërëjëf Serigne Abibou Sall ci jataay bu am solo bi nga xam ne ak nuyoo bi amal nga ko ci nuyoo bi nga xam ne moom lañu amal jataay bi. kon xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi rek dañuy daal di dugg ci tomb bi nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane muy sëriñ bi ni mu ak màggal ni mu ko fonke woon taxawaay bi mu ci amoon njaboot gi fi ñëw ci ginnaawam ak dëgg-dëgg lan la màggal googu di wunnu. xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi ku wax màggal war nañoo xam sabab bi tax sëriñ bi woote màggal. kon xam naa sëriñ Mbacke Diop la ñuy njëkke bu ko defee mu leeral ñu rek lan lañ jublu ci màggal lan lay wunnu. mel na ne su jubsee yitte yëpp dina ci jëm xel yëpp jëm ci waaye ñàkkut mbokki jullit yi ak yenn ci mbokki taalibe yi ñoo xam ne dëgg-dëgg lan la màggal di wunnu dese nañ ko xam. kon baax nañu di leen fàttali lan mooy màggal ak ban sens la am ci wooteb sëriñ bi sëriñ Mbacke Diop. ok jërëjëf sëriñ Abo ñu ngi lay sant bu baax ci laaj bu am solo bi nga xam ne laaj nga ko. day mel ne bu ñuy def dara te waxtu ne muy répété di ñëw lu bëree bëri war nañoo xam loolu mooy lan. bu dee màggal nag day mel ne baat bi baatu wolof la muy baat boo xam ne ci sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu lañ ko njëkk a déggee comme ni ko Cheikh Salih daan faral di waxee. màggal nag ku ne xam ne baatu wolof bi li muy tollool ci arab mooy ta'zim mi ngi jógee ci azama yu'azzimu ta'ziman comme màggal na ak màggal nga xam ne baat la bu yàgg boo xam ne maneef naa wax ne nit ki mën naa màggal doomu aadama ci boppam ngir xëy na dara ju ko suñ borom jox. nit ki tamit mën naa màggal barab ngir wàccuwaay bi nga xam ne moom la am. nit ki tamit mën naa màggal jamono ngir wàccuwaay bi nga xam ne moom la am comme li ci mel ne weeru koor ku ne xam ne weer wu màgg la dañ koy màggal. Makkatal Mukarrama barab la bu màgg dañ koy màggal. nit yàlla yi tamit de ay xeej yi suñ borom dañ leen di màggal. waaye nag jëmmi màggal ci yoonu murit buñ ko waxee liñ ci jublu rek mooy fàttaliku bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi génnoon Mbacké Bari Jolof ci fukki fan ak juróom-ñett ci weer wi ñu nekk di weeru safar 1313 di war a tolloog 10 août 1895 mooy bis bi mu génnoon jëm ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy li mu wax ne xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar mooy génn naa bisub gaaw fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag moom sëriñ bi jëmmi màggal mu jàppee ko ak sant yàlla borom bi subhanahu wa taala mu digle nag bu ñëwee nañ ko ci santale yàlla. kon day mel ne dëgg-dëgg màggal li mu wund rek mooy santale yàlla sëriñ bi boromam ndax dafa mel ne may yi ko suñ borom may moom lott na ci mu sant yàlla borom bi subhanahu wa taala. te ku ne xam ne saa bu bis bi masaani ñëw moom sëriñ bi day waaj di séentu ak a xaar ay balaa ak ay tiis yoo xamante ni daa jëm si ci moom suñu borom nag mujj soppi balaa yooyu mu doon ay may mu ne kon na ngeen ma ci santale yàlla borom bi subhanahu wa taala. ci njëlbeen daan nañ ko wooyee ak tabaskiwaat waaye sëriñ bi bañ gim bañ biddaa tax mu wax leen ne tabaskiwaat xëy na tabaski moom mbirum maa Ibrahima alayhi salaatu wasalaam la waaye yéen dee leen ko wooyee ak màggal. kon day mel ne màggal loolu lay wundu te suñ borom wax na ci alquranul karim wa man yu'azzim sha'aira allah fa innaha min taqwa al qulub képp koo xamante ni li suñ borom màggal yaa ngi koy màggal la wér na loolu mën na laa jural ak ragal yàlla guy bàyyi koo ci sa xol kon daal bu ñu doon wax màggal ci tënk mëneef na ko waxee noonu sëriñ Abo.
jërëjëf Serigne Mbacke Diop Xudar ci xamlul googu nga xam ne moom la ñu doon xamal màggal kon day mel ne lépp rek mooy génnut sant yàlla ginnaaw boo xamee ne Serigne bi daj na ay coono ak i nattu ak i fitna yu baree bari ci tukki bi ba ñëw ñibbisi sunu borom di continuer nattu yooyu ba bis bi nattu ya jeexee keroog mu xamal ko ne ko bis bu ñëwati nag ak fay lay doon ak teraanga mu di ca woote ak cant googu kon day wel ne moo waral màggal gi kon bis la bu ñuy fàttaliku di sant sunu borom tabaraka wa taala mu mel ne it kon foofu da ngay gis ne sëriñ bi ci boppam nattu yi ak fitne yeeg coono yi lépp moom dong moo ko gàddu woon moom dong it moo assumé woon responsabilité boobu waaye biñ demee ba xéewal yi ñëw teraange yi ñëw nag mu ne nag kaay leen nu sant yàlla kaay nu bokk la kon day mel ne moom coono bi moom dong ko gàddu teraanga ji nag mu bëgg koo bokk ak ñëpp mooy woote ñëpp rek ne kaay leen sant ma yàlla loolu lu am solo la xam naa ci xamle boobu du ñàkk sëñ bi bu sàll moom it ci commentaire ci kàddu yi nga xam ne moom la sëñ Mbacke Diop doon wax ci taxawaay bi lan mooy màggal ak ban sens la ko Serigne Touba joxoon. jërëjëf Serigne Abo Bousso ci laaj bam solo bi jërëjëf Serigne Mbacke ci tontu bu leer bi kon màggal bu ñu ko doon xamle nga ko xamle bu leer ne baat bi mi ngi njëkk a bàyyeekoo ci ko tedd ki Serigne Touba Khadimul Moustapha ni nga ko waxee Serigne bi mu santaane màggal woo mag ñi ku ci mel ni ki Serigne Balla Fary Dieng digal ko ñu ko daan def ci anam gu mucc ayib ñenn ci mag ñi xeer gu ñu xeer tax seen gàtti tabaski ñu ko daan yaxanal ba àgg màggal loolu nag tax Serigne bi woo leen xamal leen ni leen kët nañ koy def màggal waaye boo kenn ak tabaskiwaat ngir fonk gum fonk sunna ak bañ sunna soosu ñu oyofal ko kon loolu baat bi dëgg-dëgg ci ku baax ki la jógee li mu méngool ci luxatul arabiya nag Serigne Mbacke wax na ko du jañu ci dellusiwaat waaye bu dee concept bi istilaahiyan ci yoonu murit mooy màggal li muy tekki dëgg-dëgg mooy baatub cant kon ak shukru lay tekki te Serigne bi ku ne xam na li ko yàlla defal ci ay xéewal kenn mënu koo natt kenn nit mënu koo takk ci genn fànn mu ci àdduna ak ca alaxira muy xéwal yu màgg yoo xam ne mi ngi ko amee ca tukki ba te ku ne xam na ne suñu borom subhanahu wa taala dafa santaane ñu koy sant bu baax a baax ndax am na ayaat yu bari yoo xam ne dafa wàcc jëm ci wàllu cant kon cant mën naa wax ne sax farata rek génn ci ak dund mënut a ñàkk te suñu borom subhanahu wa taala képp ku mu defal xéwal da nga ko war a wax ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis kon xéwal yooyu noonu dañ ko war di waxtaane di ko ci sant bu baax a baax am na fenn fu mu waxee ne waskuru ala allahi laxlakum tuflihun kon xéwal yàlla yooyu noonu faaw rek ñu koy tudd di ko sant bu baax a baax loolu nag moo tax sëriñ bi waxal boppam ne xar xultu saa tahaddusan bi niami aw bi naami is waajibun fi shari shukran mun'imi kon tudd xéwal yi la yàlla def yi la yàlla jox dafay lu war ci sharia dafay lu mënta ñàkk ci sharia moo tax sëriñ bi woote bis bii woo ci mboolem jaam ñëpp nag te it xam naa ne niiwaa na gis bis boo xamante ni lu toll ni mbooloo mu ni dañ fay tase ngir sant yàlla képp bu dee am na ci kaw suufit man wax dëgg yàlla xamaguma ko ci benn bis nag bu ñu woote mbooloo dafa daje di sant yàlla képp tax moo tax sëriñ bi daan ne nawaytu shukraka fii dal yawmi yaa samadi yàllaaw sal ayni qabla rai wa chiini kon dafa fas yéene sant yàlla ci bis bi nga xamante ni moom lañ dëgmal muy bisu màggal kon daal gudd gàtt rek bisu màggal li muy wundu mooy bisu sant yàlla bisu sant daal moom lay wundu comme ni ko sëriñ Mbàkke waxe te sëriñ bi loolu rek la woote waaye wootewul leneen kon xam naa ngir bañ a guddal ci commentaire yi duñu yemale foofu rek ba ci kanam incha allahu rabbi jërëjëf sëriñ Abibou Sall ci kaddu yu am solo yooyu nga xam ne gën nañoo leeral lan mooy dëgg-dëgg màggal lan lay wunnu mu mel ne boo boolee ñaari
xam ne yëpp kenn ku nekk ci ñoom muy sëñ Mbàkke ak sëñ Abibu baat bi lépp day dellu ci sant yàlla foofu nag kon day mel ne laaj bi ñu fiy posé rek mooy sant yàlla mooy lan sant yàlla mooy lan ban cëslaay la am ci lislaam ba tax sëriñ bi woote ñu sant ndax day mel ne boo delloo ci lislaam am na ci sant am na fa doole lool nga ñëw ci tasawuf gi nga xam ne ci la sëriñ bi nekk nga xam ne mooy mazhabam ci wàllu suluk mu am ca ñoom it ñu am ci taxawaay mu bokk ci maqaama yi gën a kawe kon sëñ Mbàkke Jóob Xudar lan mooy cosaanul sant ci lislaam ba tax sëriñ bi woo nit ñi ñu santle ko yàlla taxawaay bi ci lislaamam taxawaay bi ci alxuraanam sunna ak sëriñ bi ci boppam yenn parce que boo xoolee ci ay mbindam bari na lool luy rot ci mbiri cant rawatina sax ci bis bi ndax bis bi mënoon na ko fàttalikoo naneen nu bokkut ak fàttaliku gi nga xam ne moo ci am ndax ñaare bu nit masaana am bis boo xam ne aw naqar la wala ca nga koy fàttaliku réew yu baree bari boo demee dañuy fàttaliku ci seeni bis ya gën a naqari ca ñoom di ko mettu di ci amu tiis moom bis bi nga xamee ne ci la génnoon dem ci lay fàttaliku di ci sant yàlla te mënoon koo fàttalikoo ci naneen kon sant yàlla googu ci lislaam ak taxawaay bi ci sëriñ bi am moom cant digganteem ak boroomam ci tàmbali avant muy dem ci géej gi ba ci biir géej gi ba ci bim ñibbisee lu ci nekk da nga gis ay mbindam waxtu bu nekk rek day mel ne cant gi da cee lott moo tax bu ñu naan sëriñ bi daa lottu ci cant gi bëgg ñu santle ko ci yàlla boo vérifié ay mbindam da nga gis ne maanaam du koy doyal ci sant ndax façon bu ne sant na ko sunu borom waxin wu ne waxee na ko ko làkk wu ne it waxee na ko loolu daal laa bëggoon nga ñëwal ñu si. jërëjëf sëriñ Abo jërëjëf sëriñ Abibu ci tontu yu am solo yooyu day mel ne laaj bi nga laaj sëriñ Abo laaj bu am solo la ndax bu ñu xoolee sëriñ bi day mel ne lim digal ay taalibeem mooy ñu santale ko yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci bis bu màgg bii dëgmal suñu kanam kon nag dana jaadu ñu xam sant yàlla suñ ko waxee lan lañ ci jublu dëgg-dëgg day mel ne yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafa xéewale jaam bi xéewal yu bari yoo xamante ni mënu koo lim loolu nag tax na kon ñu war di ko ci sant ndax wax na ci alquranul karim wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha bu ngeen doon jéem a takk xéewal yi nga xam ne defal naa leen ko mënu leen koo lim bam jeex sant nag buñ ko waxee mooy xéewal gi la suñ borom defal nga jëme ko ci yàlla ci loo xamante ni dana ko gërëm bu fekkee ne da nga ko jëme ci suñ borom nag ci loo xamante ni gërëmu ko même boo ko tuddee ak sant loolu kenn du ko jàppee ak sant mu doon nag loo xam ne am na wàccuwaay bu rëy ci alquranul karim ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci biir njàngaleem sëriñ bi ndax buñ dee xool suñ borom wax na ci alquran lu bëree bëri di dig la ñu koy sant boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom daa mel na koy wàqante ak moom ne ko balillaaha fa'bud wa kun minas shakirin na nga jaamu yàlla rek waaye na nga bokk ci way sant ñi yàlla booy xool yonent yàlla Nuux ba mu koy tàgg lan la wax innahu kaana abdan shakura moom nekkoon na ab jaam bu daan sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala lu bëree bëri te wax na ci alxuraan yi wane na bu ngeen ma santee ma dolli leen waaye su ngeen weddee bañ a sant da ngeen xam ne sama mbugal lu taratar la loolu day mel ne mooy li sëriñ bi junj rek di wax ne an ni'matu in sukirat xarrat wa in kufirat farrat xéewal bu ñu ko santee dafay sax suñ borom da koy gën a yokk waaye suñ ko weddee nag day daal di dem teqalikoo ak borom yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne man de yéem naa mbirum jullit de day mel ne mbiram mépp aw yiw la su ko aw ay dalee day muñ sant yàlla loolu doon aw yiw ca moom su ko lu neex dalee day sant yàlla loolu doon aw yiw ci moom nga xam loolu day mel ne jullit képp moo ko am nga ne su la yiw gaaree boo santee mu doon aw yiw ci yow bu la lu baax gaaree soo santee mu doon aw yiw ci yow bu la safaan gaaree tamit boo muñee mu doon aw yiw ci yow bu ko defee jëmmi tasawuf it sant yàlla doon ak jaamu yàlla gu mag buñ dee xool yi ñu tuddee maqaamaatul yaqin muy juróom-ñeenti étape yi nga xam ne nit ki da ciy jaar ngir mën a am dëgg-dëgg li ñu tuddee al yaqin sant benn la ci yooyu moo tax boo demee ci téere Minanul Baaqil Xadim ci sëriñ Basiru am na ci bunt yoo xam te ni da koo jagleel sëriñ bi ni mu doon dundee maqaamaatul yaqin yooyu lu mel ne tawba tuub lu mel ne as sukkur muy sant lu mel ne sahar muy fag gim doon fag nga xam ne indi na ci yu yaatoo yaat ci anam yu mel noonu bu dee jëmmi sëñ bi nag moom ak sant daf koo ñor lool wax nga léegi lu am solo xam nga bis bii nga xam ne moom dañuy fàttali ko dafa doon bis boo xam ne cosaan li lan la woon naqar ak tiis ak mettit
ku ne xam ne ni sëriñ bi dañ ko génnee fan lañ ko génnee dëkk bi nga xam ne moom la gënoon bëgg muy Touba fa la jógee dem Mbàkke Bari Jolof génn ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te liy wane mettuwaay bi sëriñ bi ni mu waxee ci asiru xusuuri xalat wal ahla anni tafarraqat li matxi lladi anhu madiqu xasiru samay kër weet na teqalikoo naa ak sama njaboot te dara wërlu ko lu dul tàgg gi may tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon metti woon na lool waaye metti woon na tamit ci moridi waaye sëriñ bi ci ak bëggam lu baax ak xam gim xam ne bis bii nii bu ko tànn lu toon moridi amaana bis dana ñëw faaw dañ koy fàttaliku te kon buñ koy fàttaliku gis nañ ñeneen ñoom te ni am na bis yeneen ñuy fàttaliku nan lañ koy fàttalikoo mooy di jël ay jaasi ak ay paaka ak yu ni mel di dóor seen yaram ba muy naaj ngir wane na bis bi bisu naqar la ci ñoom loolu sëriñ bi da cee wane ak cant bu baax a baax wax ne suxeltu bis sukuri anta sakkuri maa xat jara bayni wa bayna al askari day mel ne suñ borom def ma doon ku yittewoo di ko sant waleef may fàttaliku la doxoon sama diggante ak soldaar yi nga xam ne ñoo ma génne woon te nit day mel ne lu metti su ko gaaree amaana su koy fàttaliku mën na ko fàttaliku ci anam bu xaw a naqari waaye moom nag ci anam goo xamante ni anam gu neex lay doon ku ne gis ne màggal bu ñëwee tubaab yi génne woon sëriñ bi buñ ñëwee ku leen gis doo leen xoolee bët yi wane ne ñii ñoo doon génnee sëriñ bi wala yu ni mel ndax mbégte mi ngay àndal sëriñ beet wane sukru ilahi xaana fi turabi baada jamili sabri fi ixtirabi sant yàlla sama borom jot na ci sama suuf si ginnaaw ba nga xamee ne rafetal naa sama muñ ca tukki ba ca tumranke ba xoolal foofu da ci wax lu am solo baada jamili sabri li muy wane mooy sëriñ bi coono yim doon daj ak li muy metti lépp daf koo muñ ba suñ borom subhanahu wa taala soppil ko mu doon ay xéewal sante na yàlla nu ne boo demee ci biir téere mi lahu sukuriya wala lahu sukuri shakartuhu xeetu façon bu ne sante na ko yàlla ba sax baatu merci gis nga jël na ñaari xasida yomte nii ci baatu merci la ko tëggee dem na sax ba wax ne laka saraftu jërëjëf fa merci yow suñ borom ci yow laa jëmee sama jërëjëf ak sama merci ngir sant yàlla ñor gum ko ñor kon daal ci tënk bu gàtt xëy na mëneefoon na cee wax lu yaatu waaye ngir sàmmonteeg waxtu wi loolu dana ci doy xëy na. jërëjëf Serigne Mbacke Diop Xodar ci xamle bu am solo boobu nga xam ne moom la doon wane rek taxawaay bi lislaam am ci sant ci alquran ak ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ni sëriñ bi doon dundee cant ci boppam yaakaar naa ni mu ko waxee leer na lool sëriñ bi moom dundam gépp ak cant la wane ne alxuraan it lu fi yàgg sant lu yàgg la ci alxuraan yonent yëpp suñu borom jaar na fa ak ñoom waaye sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu ba ci kii nga xam ne mooy Cheikhul Khadim moo am ci taxawaay bu ràññiku boo xam ne taxawaay bu am solo la te lépp di sant sunu borom ba tax mu woote màggal gi kon ci lu gàtt rek Sëriñ Abibu Sall taxawaay boobu nga xam ne moom la sant am ci lislaam ban commentaire nga ci doon def boo ci doon def benn commentaire ci li sëñ Mbacke Diop Xodar wax ci diggante sant cëslaayam ci alxuraan sant cëslaayam ci sunna ba tax sëriñ bi jële foofu cant gi woo ci doomu aadama yëpp ñu sant le ko sunu borom ci foofu. sëriñ Abo jërëjëf sëriñ Mbacke Xodar ci tontu bu leer bi islaam dafa fonk sant lool cant nekk niveau bu am doole ci islaam man su may jàngat cant ci islaam damay wax ni sant yàlla dëgg-dëgg mi ngi tàmbalee ci nangu ne jaamab yàlla nga ndax suñu borom subhaanahu wa taala moo ne binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma kon képp ku nangu jaamu googu mel na ni delloo nga naar ba xoromam am na feneen fu mu waxee ni inna hadinaahu sabila imma shakira wa imma kafura kon képp koo xam ne sëntoo yàlla mel nga ni ku weddi yàlla subhanahu wa taala kon cant yàlla mën naa wax ni kufru maanaam weddi yàlla dansi bu mu am ci islaam sant yàlla am na
ngëneel yu toll noonu wala sax yu ko raw ndax fépp yàlla tuddee ñaare baatub kufru da koy méngale ca wet gi ak baatub sukuru kon dafay wàccuwaay bu mag ci islaam waaye ahlu tasawuf nag jox ko wareen gis yéen wu rëy moo tax sëriñ bi def ci lef mu yaatoo yaatu ndax xasidaam yépp boo ko seetee ay pàcc la waaye lef mi ci gën a yaatu bokk na ca muy sant te muy tudd xéwal yi ko yàlla subhanahu wa taala defal te loolu tudd na ko fu nekk wax na ko it ci waxeen yu bare bari ba tax na tukkeem bu màgg bi nga xamante ni moo waral mu woote ton yére yi nga xam ne moom la ko ci yàlla def moom la ko ci yàlla jox mu ne rabixtu fi tijarati fi xurbati waskur akrama inda turbati kon dafa demoon tukki ñu tumurankeel ko ni ko sëriñ bi waxee sànq muy sëñ Mbàkke Jóob mu nekkoon tukki bu tiis nekkoon génn boo xam ne génn bu daw yaram la ndax réew mi nga cosaanoo defe fa lépp ñu xëy génn la ci kaw tuuma ngir bëgg laa sànki te kenn ku def xañ na ay intervention wala ay intervenir amut yow képp yaa dem di càppaaculi boo xam ne ba ngay dem àndoo kenn ku la dimbali ci lenn ñu ko waxee sànq xusuur ya xallat wala lu xam ne tafaraxat li mat ci lesiaan huma di xasiru sëriñ Moussa Kane taalab sëriñ bi daal di fay fa Tuuba ak Mbàkke cey teeka wuteeg boobaa mu nekkoon génn bu doy waar nga xam ne su koy fàttaliku kon mën na ko fàttaliku ci naneen waaye mu jël lépp delloo ko borom subhanahu wa taala jël lépp gërëme ko yàlla fas yéene koo cant tax mu ne fatahatu baaba shukri fii shahri safar tayiba nafsin duna durin aw safar kon muy lu màgg loo xam ne weer wii la tànn ci bis bi nga xamante ci la génne woon ngir sant yàlla subhanahu wa taala kon cant daal sëriñ Abo am na wàccaay bu mag ci diine waaye waa tasawuf jox nañu ko wàccaay bu réer sëriñ bi nag moom it ku ne xam ne ne kuy tudd tasawuf wala nga cey def dara moom ngay jàppale ndax su fiyanka la woon bu mag a mag boo xamante ni mën naa wax ne almasala al ala la ci tasawuf ba tax na lépp loo xamante ni dafa jëban ci wàllu cant da ko bëggan lool fonkan ko lool xasida yi foo ne ñaaram gis sa muy sant yàlla kon cant daal sëriñ bi jox na ko wàccaay bu rëy ndax li ko yàlla defal daanaka néewaana ku mu ko defal ci waa tasawuf ba tax mu jagleel cant bis bu toll nii nga xamante moom lañu dëgmal di bisub màggal kon xam naa ngir bañ waxtu wi xoccu foofu la ñu yemale kàddu yi. jërëjëf Serigne Abibou Sall ci commentaire boobu nga xam ne def nga ko ci sant taxawaayam ci lislaam ak ni ko Serigne bi doon dundee mu mel ne kon léegi ginnaaw bu ñu xamee sant moo waral màggal gi ñu bari sax dañ naan mooy génnuk Serigne bi dem ca tukki ba loolu njuumte la màggal sant yàlla la kon ci bu ma déggee xamle bi ñuy xamle màggal sëriñ bi màggalut génn gi mu génnoon di dem ci liggéey bu barkeel ba waaye day màggal sant sunu borom subhanahu wa taala ci façon boo xam ne néew na ñu ko daan màggale noonu ndax bis bu ñuy jël def ko di sant yàlla nga xam ne bis la boo xam ne sant yàlla rek ko tax a jóg day mel ne moom mooy ki ko njëkk a taxawee ki ko njëkk a amal loolu nag lu rëy la nga xam ne suñu borom wax ne wa xalilun min ibadiya shakuru ñu néew ci sama jaam ni ñoo may sant mu fexe ba lum gàtt bisam bi ku ko wuyu si jaamam ñu néew ñooñu nga bokk ca loolu jaam yooyu suñu borom di wax ne ñu néew lañ nga mën a bokk ca ñooñu kon ngir tënk sëñ Mbàkke ginnaaw bu ñu xamee ne mooy cant kon màggal ñii ñëw di màggal si ban taxawaay lañu war a am ci màggal gi lan lañu war a def dëgg màggal mooy lan façon bi ñu ko war a defee ndax am na ñoo xam dañuy dégg màggal gi ñëw na kenn ku nekk di waaj di préparer te ku ne xam ne màggal préparation biñ ci war a def mooy li suñu borom digle woon ci aj ga wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa maanaam bu ngeen di yóbbalu na ngeen yóbbuloo ragal yàlla ndax ragal yàlla mooy yóbbal bi gën ci yóbbal yi kon kuy waaj di màggale war naa melokaan boo ñëwee it façon bi nga war a màggale ndax loolu lu am solo la kayfiye bi ndax da ngay ñëw rek topp mbumbaay mi topp xew yi topp dem ak ñëw waaye dafa am nuñ ko war a defee loo xam ne mooy tax nga mën cee dajee ngërëmul sëriñ bi. jëf sëriñ Abo
jërëjëf sëriñ Abibu ci njañ sa yu am solo yi laaj nga laaj bu am solo. màggal nag ak sant yàlla la kon kii ñëw di màggal si war naa bàyyi xel dëgg-dëgg lan la sëriñ bi santaane ak lan la sëriñ bi bëgg ñu defal ko ci bis bi ndax baraana ko am te ni day ñëw ne day màggal si te daanaka sax mën naa wax ne moom day xëy di wër rek ba màggal gi jeex mu dellu fa mu jóge woon te lenn ci li nga xam ne moom lañ santaane ci bis bi defu ci dara te bu demee naan dama màggali woon fekk ne moom màggal si la def waaye màggal moom defu ko dëgg-dëgg màggal liñ ci digle bari na lool mooy kiy ñëw li mu war a njëkk a def mooy fexe ba laabal ab xolam mboolem jikko yi nga xam ne mooy jikko yu bon wala jikko yu yees mu dañ ci ba set wicc ndax lan lay wuy si wooteb sëriñ Tuba radiyallahu taala anhu te ku ne xam ne sëriñ bi daa bokkoon ci li ko gën a yitteel mooy fexe ba murid bi ab xolam doon xol bu set bu sell ngir mu mën a am connexion digganteem ak boroomam te suñ borom wax na ci alquranul karim qad aflah man zakkaha wa qad xaaba man dassaaha ki nga xam ne mooy ki texe mooy ki laabal xolam waaye ki sooy mooy ki bàyyi bakkanam ci lu ko soob bu dee ki nga xam ne moo nekk ci biir dëkk bi tamit war a dalal ñii ñëw di màggal si kooku war naa fexe ba mu laabal ab xolam doon ku yaatal ab xolam ba gani sëriñ bi bu ñëwee mu man leen a xajoo am maa nag bu dee yiñ ci santaane dëgg-dëgg bokk na ca la ca jiitu mooy kii ñëw di màggal si war naa xam ne bis bi sëriñ bi daa digle ñu santle ko ci yàlla sant nag dara jiituwu ci jàng alquranul karim kon alquran dañ ko war a waajalee lu jiitu même ci bis bi tamit lu ci waay man mu jàng ko yéene yool bi sëriñ bi ak njabootam gi nga xam ne taxaw nañ bis bi ba mu egsi fii mu egsi tey ku ne xam ne sëriñ bi alquranul karim fonkoon na ko lool fa mu ko tegoon rëy na lool digal murid yépp ñuy saxoo di ko durus kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilawatan li xayri dhikrin qad rusim bépp murid baaju ci man nay saxoo di jàng alquranul karim ñaareel baat xasiday sëriñ bi lu ci waay man mu jàng ko lu jiitu màggal di ñëw ak jëmmi màggal gi ci boppam bis bi man nag damay faral di wax ne xasida yi nga xam ne xëy na jàpp naa ne mooy gën a dëppoo ak bis bi dëgg-dëgg mooy xasida yi nga xam dafa am jokkaloo ak li sëriñ bi digle muy xasida yi jëm ci wàllum sant yàlla borom subhanahu wa taala ndax dafa jokkaloo ak li sëriñ bi digle wala xasida yi nga xam ne xëy na sëriñ bi mu koy taalif ci jamono yii la ko taalifoon lu mel ne asiru maal abrari wala hasbunallah wa ni'mal wakil googu nga xam ne da ko taalifoon avant muy génn ci àjjuma ga 17 safar kookot baax na lool waaye bu ñëwee ba exeet moom mi nga xam dafa màggal si war naa siyaare ji nag nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi ñi ciy dund ak ñi nga xam ne suñu borom dogal na ñu faatu lu mel ne rawda sëriñ bii nii ak njabootam gi nga xam ne ñoo fa nekk war na ko siyaare ak yeneen barab yi nga xam ne ay barab yu ñu warmaan la ci dëkk bi lu ci mel ne aynu rahmati lu ci mel ne bayti lu ci mel ne maktabatu Cheikh Khadim muy bibliothèque Cheikh Ahmad Bamba ak yeneen xeeti barab yu mel noonu war na ko siyaare ñeenteel bi mooy berndeel berne ku ne xam ne dafa doon lu am solo ci màggal gi berne nag bokk ci li gën ci lislaam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko laajee ne ko lislaam lan moo ci gën daa waxoon mooy ngay leelee aw ñam te koo romb boo ko xamee ak boo ko xamul nga koy nuyu moo xam nga xam ko moo xam xamoo ko waaye berne nag jàpp naa ne berne ga ca gën dëgg-dëgg du caage ne mooy na lekk gi doy na naan yu doy te yow sa xar kanam yow mi nga xam ne yaay ki dëkk ci dëkk bi ubbiloo ko ndax sëriñ bi waxoon na basaasatu wajhil mar'i xayrun min alxiraa nit ki belli xar kanamam moo gën ci mbooleem berne yépp kon berne ci la bokk jàng alquranul karim ci la bokk jàng xasida ci la bokk ziyaare tamit mbooleem barab yi nga xam ne mooy barab bi sëriñ bi ak njabootuk sëriñ bi su ko defee nag leneen la ca desit mooy ki màggal seet war naa jéem a wut ab yóbbal boo xamante nii dana ci mën a xamaatee dëgg-dëgg sëñ Tuubaa mooy kan dana ci mën a xamaatee yoonu murit dëgg-dëgg lan mooy yoonu murit ak wooteb sëriñ bi loolu nag mi ngi koy mën a amee ci xëy na jataay yi nga xam ne dañ fay waxtaane sëriñ bi mu fay jéem a dem bu ko mënee teewlu ko way laat su fekkee ne xëy na mënu faa demit télévision yi comme jataay yu mel nii ñuy def nga xam ne day jëm ci màggal ak lu ci aju mu koy jéem a teewlu ngir moom bu delloo fa mu jóge woon dana leen mën a waxaat dara ci yoonu murit kon daal ci tënk bu gàtt sëñ Abo mu neef naa wax ne ci juróomi kene yooyu xëy na kuy waajal màggal boo ko waajalee noonu da nga ci mën a dajee ak
ngërëmal sëriñ bi ginnaaw boo sellalee sa yéene te lépp loo ci defit nga def ko rek ngir jëmmi sëriñ bi ak jëmmi borom bi subhanahu wa taala. bul boobu noonee bokk na ci yi ci gën mooy fexe ba gën a xam sëriñ bi bala ngay ñëw ci dëkk bi te loolu yaakaar naa te jàpp naa ne yóbbul bi ëpp solo ci yóbbul yi lii nga xam ne moom la académie Minane di taxawee waxtu wu nekk ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti di ko seetaan war na buñ ko dee topp dinañ ci jariñu goo xam ne bu ñuy ñëw dinañ xam dëgg-dëgg lan mooy sëriñ bi ndax ci tasaare xam-xam boobu ak ci tasaare njàngaleem sëriñ bi moo ko tax a jóg kon ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi nekk ci bitim réew waxtu wu nekk buñ dee topp site yu mel ne académie Minane dinañ gën a xamaat sëriñ bi te loolu ci yóbbulu màggal gi la bokk. kon sëñ Abibu yan kàddu nga ci dolli sof ci kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ Mbàkke indi léegi. jërëjëf sëriñ Mbàkke Xudar sëriñ Mbàkke Diop ci tontu bu leer bi am na solo trop ni nga ko waxee rek noonu kese lañu war a màggale muy màggal dañ koy teg ci sunna ndax sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallaahu taala anhu doon la wax ci gàmm bay wax ni bay di Sëriñ Tuubaa wax ci gis bi ne fu may yu'azzim mawlida nabiyina baabul xada fala yu'assabul xada inda hisaabil mufhimi muy ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bisdiyaadul minnati limole si maasimi kon képp kuy màggal si na nga ko teg ci sunna te ba ca njëkk rek mooy fas yéene ubbi sab xol taatan lépp loo xam ne lu baax la lu rete ci dëkk bu sell bii ngir xañ na dëkk bi kenn ku nekk mooy bàyyi ko ci gox yu sori muy min kulli fajjin amiq di ziyaar si kon kenn ku nekk moo fi dikk kon képp ku fi dikk na nga bàyyiwaale xel loolu yaata sab xol ba mën a xajoo ñëpp ñi fi nekk it ñu ko wax sànq rek muy belli xar kanam yi yaatal gan ñi wàcc la lay jox leen teraanga lu ñu ci mën a am berndeel leen loolu mooy li nga xam ne moo baax sëñ bi dafa waxoon ne nag li tàmbalee ginaar bàgg ca giléem sëñ Tuubaa waxoon kon ñu dëkk ci dëkk bi ak sax ñëpp la ko sant màggal moom daanaka ñu bëri dañuy def benn njuumte lu xaw a ndaw mooy dañuy jàpp ne waa Tuubaa rek ñoo war a màggal waaye képp ko xam ab taalibe nga ak fépp foo mën a nekk ci àdduna bi bu sa jëm mënta dëkkit war nga koo defee fa nga nekk defit bi nga xam ne moom la sëñ bi santaane te mooy teg ko ci sunna rek ndax sëñ Tuubaa waxoon na ni alaya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daay din minan ni na war na maa sant yàlla bu baax a baax a baax te teg ko ci farata ak sunna ci laa koy teg te moo loolu weesul jàng alxuraanul karim jàng xasida waaye lépp lu baax loo mën nga def ko te nag ñu bañ a waru ndax sëriñ bi ci masal ko jineen am na fu mu doon waxee yi nga xam ne moo mën a wor jullit bi bay wax ne am na koo xam ne mi ngi préparé ngir aji màkka di wut ab yóbbal ba far sax di faat ay faratee julli loolu nag mbokk yi nañ fas yéene noonu bu mu nu dal képp koo xam ne daal mi ngi dikk ci màggal gi wala sax ci biir màggal gi na góorgóorlu baax a baax a baax ba waxtu juróomam bu ko ci dara raw ndax loolu faratal yoo xam ne du wàcc jàmm bi mukk sunu payit rawdaal yi nekk ci dëkk bi fépp fu mu mën a dem ziyaara mu joxe ab ziyaaraam ak xorom yi fépp fu mu mën a dem aussi mu def ko te it da Sëriñ Saaliu Mbàkke waxoon rek ne nañ berneer roo yi ba taxoon mu jox daayira bu mag bi di Rawdu Rayaahiin guddi gu mag ñu def benn conférence bu mag ngir mën a berneer roo yi kon yooyu it ñu ngi koy bàyyiwaale xel gaa dëgg la lekk bare gi naan ba màndi ci la bokk waaye bu ñu fàtte it roo yi nañ koy berneel bu baax a baax a baax a baax te muy fépp foo xam ne dañu fa yaakaar ne bu ñu fa demee dañu fa delloo ko ci suñu diine delloo ko ci Sëriñ Tuubaa ñu jéem faa dem ngir mën koo taataan ndax sëriñ bi wax na ni nawet sukrahu bi kulli ma abaax ñu ne fas naa ko yéene sant ci lépp lu yàlla daganal kon lépp lu dagan rek Sëriñ Tuubaa bëgg na ko ci dëkk bi kon lépp lu waay am ak fu mën a nekk ci kaw suuf te nga yaakaar Sëriñ Tuubaa bëgg na nga sant la ko yàlla ca loola te muy nag lu dagan waaye lépp loo xam ne daganut ñu ko waxee ci njëlbeen gi rek moom da daal di génn ak cant ndax sant yàlla moom ci lu baax ci lu dagan ci islaam nañu koy defee waaye lépp loo xamante ni nit ki xañ a bëgg-bëggam wala xëram ci sëriñ bi moo ko waral
waaye dëppoo ak diine sëriñ bi moom bëgg ko te it bokkut ci màggal gi. kon képp ku ñëw daal na góorgóorlu bu baax a baax lépp lu man ci lu baax ci jàng xasida ci dëkkuru ak fikuru mu def ko kémt lay kattanam ba su màggal gi jeexee mu am yóbbal bu mag a mag a mag boo xamante ni su àggee ñam bàyyi dina leen mën a waar ñu gis ne kat kii dem gi mu demoon Touba am na lu rëy rëy lu mu def ci moom ci diineem yokku pas-pasam yokku pastéefam yokku waaye ak taalibe bi mën a yokku boobaa kon dañ xam ne yow sax màggal lu nangu la te lu réussir la waaye képp koo xam ne ñëw nga fi di ma ko dikk rek topp mbumbaay mi ba màggal gi yeex nga ñibbi dangaa jàpp ne màggal nga waaye yow naa xam ne foo mën a dem màggaloo dangaa màggal si wala dangaa ñëwoon Touba. te am na benn waykat bu mag bu ñu wax Baaba ibnu Cheikh Momar Fall dafa waxoon ni ziyaaratu Touba moojibu nasra wa wafar liman saara ahra isaa saara fi safar kon képp ku dikk siyaare Touba am nga ndimbal am nga ak tuufu gu mag a mag ci yàlla subhanahu wa taala waaye rawatina ci weeru màgg wii ci bisu màgg bi nga xam ne moom lañu dégmal kon daal képp kuy ñëw ni ko sëriñ Mbàkke waxee sànq rek nga bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax ci waajtaay moralement waajtaay mentalement waaye lépp loo man rek nga def ko teel ak sëñ bi rek tax. jërëjëf Serigne Abibou Sall ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne moom nga yëkkati mbokk yi daa mel ne jataay bi waxtu wi dab nañu xam naa damay daal di jox kenn ku nekk rek sëñ Mbacke Diop ak Serigne Abibou Sall ñu tàggatoo bu ko defee ñu yëkkati jataay bi ndax waxtu wi nga xam ne moom la ñu cëraloon ci waxtu jeex na kon sëñ Mbacke dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokk yi ñuy seetaan. jërëjëf Serigne Abibou comme ni nga ko waxee rek day mel ne waxtu wi li ci des bëreetul bis bu màgg bi nga xam ne moo dëgmal nekk suñu kanam ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala may ñu fekk ko ak jàmm te dundal ko ni nga xam ne noonu la ko borom bëggee xëy na ñuy wax mbokk yi rek bis bu toll nii bu màggee nii ku ne war nga cee jëlee ay bind jàpp naa ne bind biñ ci war a mën a jëlee dëgg-dëgg mooy ku bëgg lu baax ku bëgg ay daraja ku bëgg ay maqaama faaw da ngay nangoo sonn ndax ku jàngat histoire sëriñ bi gis lim daj ci ay coono gis lim daj ci ay tiis gis lim daj ci ay mettit te lépp xeetu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam tax mu ko doon daj ba suñ borom fayee ko lii mu ko fayee muy fay gu rëy goo xamante ni ñëpp teg nañ seen bët kon war nañoo bàyyi xel ne coona faw nit ki jaar ci ngir mën a am maqaama yu kawe waxoon na man talabal ola sahara layaali képp koo xamante ni bëgg na mbir yu kawe ya faw da ngay fokk ay guddi ñàkk a nelaw nekk ci loo xamante ni lu lay jariñ lay doon te waxoon na tamit nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada te day mel ni lii day firndeel rek loolu moo xoon yéenaa leen ne kat ci ay coono ak ay tiis laa jaar laataa may am ngërëm loo xamante ni dafa sax ba faaw kon ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala gën ñu koo fayal moom Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu fayal ñu tamit njabootam gi nga xam ne bis bi ñoo ko taxaw ginnaaw bi ñu fi jugee ay sëtam ñëw ba jamono ji ñu toll Cheikh Mamadul Muntaqa di ko taxawu xëy na ren contexte bi xaw naa jafe lool ndax mbas mi nga xam ne moom la xaw a tombeel loolu xëy na danañ wax mbokk yi nga xam ne ñoo ñëw di màggal si ñu sàmmonte ak ndigal yi nga xam ne moom la kilifa gi jox ci takk masque yi ak di laal sel di wattandiku jaxasoo yu bari yi sàmmonte tamit ak ndigal li nga xam ne moom la waa kër docteur joxe ndax daal jàpp naa ne sëriñ bi wax dëgg yàlla màggal gi nii war nañ ko cee mën a sagal ndax nan lañ ko ci sagalee mooy màggal gi jàll ñu nekk corona bi jeex na loolu ab sag la ci murid yëpp waaye xëy na bu fekkee ne respecté wuñ yële màggal gi mën naa jàll ñu ne corona bi yokk na wala yu ni mel su boobaa kon demele ci ñun la yëf yi di daal dëgg-dëgg kon nañ jéem a sagal sëriñ bi ci côté boobu ñu ñaan suñu borom gën koo aar gën koo sàmm di sant tamit waa académia ci seen taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee ci lislaam ak ci yoonu murid di ñaan suñu borom gën leen a taxaw ba seen site internet bi dem ba doon télé bu mag boo xamante ni dana bokk ci télé yi gën a siiw ci yoonu murid di sant tamit waa daayira Rawdu Rayaahiin ci seen taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ci waajal màggal ci ay plateau yoo xam ne ku bëgg a xam sëriñ bi dëgg-dëgg boo ko toppee da nga ci xam loo xamante ni dana la doy fii ba déwén incha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jëf Serigne Mbacke Diop am nañu mbégte ak kontaante ci ànd ak moom ci waxtaan wi ni ñu ko waxee woon muy élément bu bokk ci Rawdu di ku jàmbare di borom xam-xam di gëstukat sëñ Abibou Sall ñu jox la kàddu yu mujj nga tëje ko bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi. jërëjëf Serigne Abo jërëjëf Serigne Cheikh Mbacke
Diop ci waxtaan wu am solo wi ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax di gërëm kon ñu doon topp jataay bi xam nañ bu baax a baax lan mooy màggal ndax xamle nañ baatub màggal ak cosaan la biñ nëppee xamle nañ bu baax ndaka la ko islaam santaane ak ban wàccuwaay la am ci diine ak ci ahlu tasawuf xam nañ it naka la ko si bi daan defee te mooy teg ko ci sunna ak naka la ñu war a màggale kon jàpp naa ne leer na bu baax a baax ñu sant yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu fekk leen ñu ko ci jàmm ak salaam ni ñu ko santaanee rek sëriñ bi bëgg ko noonu ñëpp ñu fas yéene koo defee noonu rek incha allahu rabbi te xam ne bis bi moom bisub coono la woon bisub natt la woon waaye tey jii mën naa wax ne soppali ko ne bisub mbégte ndax arab yi dañuy wax ni xasainul minani ala xanatiril miani te moom la sëriñ Mbàkke jo wax sànq ne wa man sahar layaali wa man talabal ula sahar layaali képp koo xam ne da ngaa bëgg ak kawe faaw nga foog say guddi ñu wax ni maa nga siini xéewal mi ngi ci nga war ay coon ak ay nattu sëriñ bi nag def na loolu ba suñu borom subhanahu wa taala andil ko xéewal goo xam ne mën naa daj na kàpp ndax sëñ Abdoulaye Mbacke mu baax mi waxoon na ni ñun day sooyuñu ndax sooy mooy nga làmb ndab jàpp na dara nga ca nga làmb fi ko ci dara neen loolu mooy sooy waaye ñun bi ñu làmbee daj nañ nee na waa adduna xam nañ ne sooyuñu waa laaxira xam nañ ne sooyuñu kon nag loolu doon sëkk ak cant yàlla bu baax a baax a baax a baax kon nañ sant yàlla bu baax a baax te fas yéene ko sëriñ bi santaane rek ñu defe ko noonu incha allahu rabbi respecté li nga xam ne moom la sëriñ bi wax ci takk masque yi mesure barrière yeeg lépp ñu respecté bu baax a baax ñaan yàlla subhanahu wa taala mbas mi nga xam ne moo nekk ci réew mi ak nekk ci àdduna bi suñu borom jëlee ko fi ci dara yi bu màgg bi nga xam ne moom lañu dégmal jërë ngeen jëf mbokk yi kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu loolu mooy jataay bi nga xam ne moom la ñu amaloon doon ci waxtaane lépp loo xam ne dafa aju ci màggal gi dundin wi ko sëriñ bi doon dundee ak lan mooy màggal lan mooy cant taxawaay bi mu am ci lislaam nan lañ war a màggale kii ñëw woon comportement la war a yor loolu lépp mooy waxtaan wi nga xam ne moom lañ doon seq ak yéen fii ci académiyatu Minan ànd ko ak daaira Rawdu Rayaahiin ci éléments yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci daaira Rawdu Rayaahiin ñi ngi sant mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci jataay bi di ñaan sunu borom tabaraka wa taala ñu yegg ci bis ba ak jàmm te defe ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee ci jaamu yàlla yi ci bernde yi ci fexe ba lépp loo xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee rek ñu defe ko noonu ci bis bi ndax bis la boo xam ne lim am lépp ci lu baax lim am lépp ci teraanga ak xeewal ci digganteem ak boromam ci bis bi la ko am kon la mu waxoon ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la na nga ñëw sant le ma yàlla ci bis bi ñu ànd sant sunu borom di ñaan sunu borom it feebar bii nga xam ne moo fi nekk di balaa bu mu wàccee ci doomu aadama yi ñaan ci darajey Cheikhul Khadim ci lépp loo xam ne moom lañ nit ñi doon jànkonteel ci xeetu feebar ak xeetu balaa bu màggal gi jàllee lépp yam fi te loolu am nañ ci yaakaar ndax Cheikh Mouhamadul Muntaxa radiyallahu mi nga xam ne moo fi nekk hafizahullahu taala wa raa taxawee na ci taxawaay bu am solo ci ni nga xam ne moom la war digganteem ak li nga xam ne mooy mbas mi kon li mu santaane ci ay mesures barrières yëpp ñu fexe respecté ko defee ko ni nga xam ne noonu la ko bëggee sagale ko noonu kon ñi ngi sant Serigne Mbacke Diop xodar mi ñu àndaloon ci waxtaan wi ak Serigne Abibou Sall sant waa académiyatu Minan sant waa daaira Rawdu Rayaahiin di leen jox dig daje beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ngeen di dund màggal gi en temps réel ak académie Minan ngeen di si ànd ak tapis rouge si Touba jàkkaarloog ak ancienne banque islamique bi barab bi leen di yembal lépp luy meuble yi seen puce pro mobile plus qu'une puce pro 75 la bul ko jaawale ak it seen frigo Touba 28 fii nag mooy spécialiste des marques lépp lu ngeen bëggati si frigo de qualité ak si leen seen teranga supermarket barab bi moo xéwali mi ngi si Touba jàkkaarloog kër Serigne Modou Bousso Dieng ak Serigne Mohamed Samb soldaaru Serigne Touba ci xam-xam bu sell ba màggal Touba takkal sa masque ngir roy sëñ bi